communication daa baax seen diggante bu jafe-jafe amee dee leen waxtaan lu mu mënta saafara amul waaye boo jàppee mu jàpp te kenn du wax morom ja dara mais loolu daanaka sawar la woo xam ne daa daje ko mboob rek seen diggante pour tàggali ko day yomb lool mais communication bi daa amatu ci ñaari way dencante kër goo dem loolu moom damaa jaaxal mu ngi réseaux sociaux yi day tas sëy de réseaux sociaux yi ma ne day tas sëy laa wax da ngay dem ci kër soxna saa nga fa ne yor appareil di whatsapp borom kër baa nga ne yor appareil di whatsapp gone yaa nga ne yor seen appareil di whatsapp kër gi daal kenn ku ne sa appareil ngay waxal kenn du waxtaan ak morom ja loola nag nga jàppale mu jàpp ngeen am jafe-jafe war ko waxtaani jafe-jafe waxtaani wu leen ko waaye kenn ko ne mi ngi ci boppam manque de communication boobu day waral ak tas am ndax naqaru xol boo ko génnewut yulli ko ngeen waxtaane ko yow it nga am naqaru xol weneen yulli woo ko ngeen waxtaane ko naqaru xol buy continuer mën naa waral seen diggante ak tas am ca ba ca defewaat mooy ñàkk maîtrise ci wàllu société jigéen moom xëy na sax góor a koy tane ci wàllu góor dañoo wax ne passé bu nekkoon ci loxol jigéen saa bu meree fase bopp moo tax yàlla mi xam tempérament jigéen moo tax passé ci loxol góor la ko teg ndax góor a ëpp maîtrise ci wàllu góor waaye nag li ma waxoon ci njëlbeen mooy ñaan baat ak gaaw koo maye loolu it problème mu société ndax ki nga xam ne da nga koo teg ñaari ci condition yu baax sabab yee tax mu ñaan baat léeg-léeg du am masalan nga tabax sa kër yóbbu fa sa soxna ak njabootam boo gisee Dakar bari na problème mu société boo xam ne duñ ko am ñoom xëy na kay fiir moo leen di jàpp ndax lan kenn ku ne këram jigéen ju ne ak këram ak i doomam beneen problème ba ngay am kay mooy doom yi léeg-léeg duñu xamante kon li ñu war a associé du am kenn ku ne mën na am doom yi bàyyi joo xam du xamante ak moom moo tax avantage bi moom boobu duñ ko am waaye nag ci wàllu jàmm moom kenn ku nekk këram du am benn jafe-jafe buy am ci wàllu bu leen di gaar waaye maye baat mag ñi la daan taxe ñu maye baat dawul yomb bu ñu la may am na koo xam ne ci góor danaan man de ku ma ñaan baat ma may ko déet way sëñ bi ki koy ñaan bëgg ko daa mer rek li koy firndeel mooy mën na laa ñaan baat léegi génnaat te léegi kon bul ko may dawal rek ne ko génnal néeg génnal boo ne ko génnal néeg mu lànk nga jàggate ko génn ci biti tëj sa néeg jógal fi nga naan ñaan baat dégg nga ndax am na génn kilifa gu mag fii goo xam ne sëy nag benn soxna ba màggat ak soxna si bañ ami sët waaye léegi li mu ànd ak soxna si lépp muy def ba saa bu ko soxna si ñaanee baat rek mu bind ko fenn fu mu ñaanee baat mu bind fenn rek fu mu ñaanee baat mu bind fenn rek bañ màggat ba yor seen i sët ba mu gëstoo kayam yi mu bind yépp ci bi ñu ko ñaanee baat yaakaar na su mu ñëwul mat na téeméeri yoon ñu ñaan la baat may woo ko mag ñi dañoo mënoon a yor jàmbar piire yi noonu am na ji am siñ diw bu taxawoon fii la naan man ne ko ma ñaan baat may ko dé waaye siñ bi bul maye yaa koy dund rek danaa la wax léegi li tax bul maye képp ku maye baat jigéen te fekk ngeen jaboot da nga am jafe-jafe njaboot ndax la nga bëgg say doom pour yar ko léeg-léeg dañ la cay xoroñoo ñam ngir la nga leen bàyyi moo tax passé moom na nga ko xalaat bu baax a baax am na génn góor goo xam ne yàgg naa ko wax ci waxtaan moom góor goo ku mu yor moom xam naa ne du la may baat moom góor mag ñi dañu xoromoon de am na génn góor goo xam soxnaam da ko doon ñaan baat léegi nag góor gi nag defal ndànk dina la may baat defal nga bëgg ko may baat rek defal ndànk dina la may baat nee na mu bàyyi ba soxna si meram jiif mu dem ca daral ga wut fab gàtt defar gàtt ba dagg baat ba supp baat bi sëñ bi ba masha allah mu ñëw tegal ko soxna ko baat nga doon ñaan baat a ngi nii kum yor ñaan baat du tax nga tàggoog moom kon góor ñi bàyyi leen ku leen ñaan baat ngeen jox ko waaye yéen it jigéen ñi it kenn bàyyi leen ñaan baat yéen itam ndax baat ku koy faral di ñaan léegi ñu may la kuy faral di ñaan rek waa ji day mujj sonn neen naa ko far maye noppalu nga xam mayewu ko ci xolam bu sedd waaye da koo maye ngir noppalu te jigéen ju fi ñaan baat ngir sa bànneexu bakkan da nga duggaat ci beneen sëy boo bëggee sëy te li la naqari woon fii ba tax ngay ñaan baat boo duggaat ci néegu sëy da nga fa fekk lu ko gën a naqari te doo mën a tas ndax dañ naan diwlum sëykat
am na te léeg-léeg li ma waxoon ne ci wàllu société am na ñoo xam ne du ñu sëy te bëgguñ ko sëy. naa ci nekk li benn jigéen boo pour walla ne jafe-jafe sa jafe-jafe kër del suturaal sa bopp di suturaal sa borom kër. bari na jafe-jafe kër yooyu weer te ki nga koy weeral moo la ko ëppale pop daa suturaal boppam yow yaa yiwul rek di weer sa bopp waaye jafe-jafe yi ci kër yëpp la. kër gu amul jafe-jafe amul kay jiite kër ga wala ñay nekk ci kër ñooy yeewu ba suturaal seen bopp rek. jenn jigéen joo xam ne day topp di weer boppam ba am jigéen ju ko dégg ne ko léegi nag saa bu dajee fi ñuy roote jigéen ji naa ko mu yow mi tasagu ba léegi man de kii xam ji ñu xam na léegi de mu yow mi tasagu ba léegi fu ñu dajee rek mu delloo buum ci boobee mu yow mi tasagu ba léegi di jay jigéen ji di ko jege ba jigéen ji ne day fay daa ji dajal ay bagaasam ne day fay léegi nag bi muy fay mu ne bala moo dem na jaar ci soxna si ko doon wax naan ma yow mi tasagoo ba léegi pour tàggu bi mu ñëw di ko tàggu si nag booba kër yi mën nga bala nga dugg ci kër gi mën ngaa séen ki nekk ci biir te doo la séen bi muy laataa dugg mu séen ki ko doon wax naa ko ma yow mi tasagoo ba léegi borom këram dóor ko ba yow bi mu gisee borom këram dóor ko ba yow ko mu delluwaat ndànk dem yebbi nag boobu di yebbi jot na ci ëllëg suñu dajawaat fañ doon roote mu delluwaat boobu ci bay ne ko ma yow mi tasagoo ba léegi mu ne ko man ka dama eggu ñu may dóor ba di ma yeew nag mu xam ne gis na ko naroon naa yàq ab sëyam ci koo xam ne li mu koy digal mi ngi dund loo ko gën a metti loolu misaal la moo di jox yow jigéen bi doo mën a dund sëb sëy bu ci weesu bi may mujjee nag ci wàllu société mooy gis nga société bii dafa soxat ci ab sëy société bu soxat ci ab sëy la ñu yor moo tax ñi yàlla jox barke dëgg-dëgg mën nañoo bañ a yàgg ak jigéen ndax da leen yomb moo tax te bëgguñu lu metti waaw ñi yàlla jox barke ma ne mën nañoo bañ a yàgg ak jigéen laa wax ndax société bi daa soxat te ñoom lu metti moom xalatuñ ginnaaw yomb na leen kat ji rek mu jàll wutat ki nit waaw moo tax lu bari ci jigéen ñi léeg-léeg dañuy ragal ñenn borom sant yu gàtt yi laa wax dañ leen di ragal de moom waaw ndax dañ leen yomb moo tax ma ne dana yomb dégg naa dana yomb moo tax dana yomb dégg naa dana yomb moo tax waaw borom sant yu gàtt déet taxaw rek borom sant yu gàtt yi man moom laa wax waxuma loolu moom man dama ko santam gàtt man kii loolu rek laa wax man waxuma kenn dama ne borom sant yu gàtt yi daal nee nañ dañ leen ragal ndax jigéen soxna da leen a yomb ndax société bi daal soxat ci ab sëy te ñoom lu metti moom xalatuñ moom fi ñu bëgg ngay jaar rek wala ñu kañ wutaat keneen léegi nag moo tax ma wax ne ginnaaw société bi daa soxat ci ab sëy buñ yërëmantewul rek du baax kon nañuy jàpp si motalaat ci jàppalante yërën bi ndax société bi moo ñu ko obligé bu fekkoon dañuy bàyyi ak suñuy soxna ñu dem sëy rek mu sëyal ñu sëy bu neex kon jigéen du am jafe-jafe duñu am jafe-jafe moom waaye nu sëy foog da ciy dugal loxam te par la force da cee war a bokk bu ci bokkul jigéen ji du amul tagg ci ay njabootam te jigéen lan lu mën a am aw xewam ñu tagg ko moo ko gënal jigéen lu mu mën a am ci xewam ay takkaay ak ay njëkk ak ay teraanga yooyu yëpp lu mu ko mën a defal ci xew yi te ñim dëkkal tëgguñ ko du nekk à l'aise moo tax danañ rey seen bopp ngir tagg wañi am ci ngénte ak céet waaye yërmaande ji rek yal na yàlla dimbale ñu ci xol yërmaande